sunu café léegi nag àddina sépp nangu nañ ne Sénégal taxawal na raayab café bu ñëpp nangu ak sellam ak a neex te barkeel loolu moo di Café Touba International. Café Touba International dañu ko gëstu ay at saytu ko ci anam yu mucc ayib sellal ko ci liggéeyin wi ba kenn du naatable ne Café Touba International mooy suñu café ngir jàppandal leen amin wi Café Touba International dina ànd ak yéen ci service livraison barkeel na ndax Café Touba gi international na ndax matale na mboolem charte yi ñuy xaar ci café ci àddina bi yéen ñi bëgg doon ay distributeur agréé ngir yaatal Café Touba International mën ngeen a woote ci 77 824 49 49 wala ngeen woote ci 76 644 16 10 wala ngeen jot ñu ci suñu site internet di www.sunucafé.sn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw ba ma sante sama borom bi di julli ci yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di sant sëñ Touba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar tey ak ëllëg di sant maam Cheikh Ibra Fall Lamp Babil Mouridina waaye di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér di ko ñaanal suñu jëwriñ soxna Bali Muntaxa Soye bu yàlla yàggal ko fi te wéral ko waaye di ko ñaanal it suñu sëriñ sëñ am ni mu sëñ moo di Mende Fall yàlla yàggal leen te wéral leen waaye ñi taxaw nii rek laay bëgg a wax ñooy daayira maam jaara bu sa tey sirul asir ak daayira maam jaara daayira nuuru daaree ni bi nga xam ne moom la ñu sampal soxna Bali Muntaxa Soye bu ca France soxna Galo Dieng di jëwriñ ji ànd ko ak soxna Xaar Gueye ak ñim ko àndal ñëpp damay bañ a lim ndax ku lim fattu kon nag ñoo taxaw nii tey ñëw ci bisub xasida bi fas yéene liggéeyal yàlla ak yonent beeg Serigne Touba fas yéene liggéeyal soxna Bali Muntaxa ci bés bu tedd bi di ñaan yàlla nangul ñu ko defal ñu tawfiq ak taysiir defal ñu mujj gu rafet ak saxadak te daari ni ñu yàgg koo ànd ak moom di ñaanal nag suñu jëwriñ soxna Bali Muntaxa yàlla gën koo yàggal ci liggéey bi wéral cëram kattanal ko muccal ko ci cat ak bët ak làmmiñ defal ñu ko defal ko booloo mu jëndit di ko ñaanal nag njabootuk sëñ Touba gépp nag bàyyi ñu kenn ñoo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen baalu àq te di leen baal àq. sunu café léegi nag àddina sépp nangu nañ ne Sénégal taxawal na raayab café bu ñëpp nangu ak sellam ak a neex te barkeel loolu moo di Café Touba International. Café Touba International dañu ko gëstu ay at saytu ko ci anam yu mucc ayib sellal ko ci liggéeyin wi ba kenn du naatable ne Café Touba International mooy suñu café ngir jàppandal leen amin wi Café Touba International dina ànd ak yéen ci service livraison barkeel na ndax Café Touba gi international na ndax matale na mboolem charte yi ñuy xaar ci café ci àddina bi yéen ñi bëgg doon ay distributeur agréé ngir yaatal Café Touba International mën ngeen a woote ci 77 824 49 49 wala ngeen woote ci 76 644 16 10 wala ngeen jot ñu ci suñu site internet di www.sunucafé.sn.